téléspectateurs yu Mouride 24 TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar tey am mbégte ak contentement teewaat fii ci suñuy plateau ngir dégtal leen seen émission conseil des ministres en wolof. Conseil des ministres en wolof nag nous vous avons dit que mooy jotaay bi nga xam ne fii la ñuy faram-fàccee lépp luy xibaar bu tukkeekoo fële ca ndaje ma nga xamante ne ni njiitu réew mi da koy faral di amal àllarba bu jot ànd ci ak jëwriñ yi sekk gouvernement bu Sénégal. émission bi nag yéen ñi ko yàgg a topp xam ngeen ni dama ciy feggoo saay su ne ak sama naataango sëñ Djily Seye le meilleur de sa génération comme on a l'habitude de dire sëñ Djily ñu ngi la ziar. spectateur Mouride 24 yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan fépp fu ñu mën a nekk tey toog di bàyyi xel seen émission bii di conseil des ministres en wolof ci feggoog soxna Anna comme ni mu ko waxee soxna Anna bu ko defee xam naa dañuy daal di tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi comme ni ñu koy amalee saa su nekk ñu teew fii ci Mouride 24 fas yéene dëgtal xibaar yi nga xamante ne day tukkee foofee ca jataay boobee soxna Anna njiitu réew mi daal dinay amal jataay bi ànd kook jëwrin yi nga xamante ne ñoom la ñu dénk lenn lu jëm ci wàllu doxalinu réew mi jataay boobee nag la ñu ko ubbee moom njiitu réew mi moo di daal di yëkkati ay kàddu yu njaal daal di koy jëmale ci askan wi waaye rawatina famille bi nga xamante ne dañu ñàkk ñeent ci seen ay doom ci ay tàkk-tàkk bu amoon ca village boobee ñuy woowee Lumbe mu nekk ca département de Podor nekk ci région de Saint-Louis noonu la daal di ubbee jotaay bi daal di yëkkati ay kàddu yu njaal daal di koy jëmale ca famille boobu niki noonu tamit la daal di koy defee ci famille bi nga xamante ne ñoom tamit dañu ñàkk juróom ci ay victimes ci accident boobu nga xamante ne daal di nay am fële ca Kédougou noonu la dee di yëkkatee ay kàddu yu njaal ñoom tamit daal di koy jëmale ci ñoom waaye daal di nay ñaanal ñi nga xamante ne dañu ci jëlee lii di ay gaañu-gaañu suñu borom daal di gaaw saafara seen ay tawat ba ñu mën a delluwaat ci li nga xamante ne mooy seen ay njaboot ci biir conseil des ministres bi ginnaaw kàddu yi njaal yooyu nga xamante ne njiitu réew mi daal dina ko yëkkati jëmale ko ci askan wi ak famille boobu nga xamante ni dañu ñàkk seen ak njaboot moom njiitu réew mi daal dina yëkkati ay kàddu ay félicitations jëmale ko ci gouvernement bi ci ndaje bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal mu di fii ci Dakar mu nekk ndaje boo xamante ne dafa nekkoon ab conférence bu des ministres africains des finances de développement économique doon amal mu di jëwrin yi nga xamante ne dañ leen a dénk lu jëm ci wàllum koom ak wàllum économie fii ci réewu Afrique yi ñoom ñoo doon amal loolee nga xamante ni mooy ndaje boobee ngir waxtaanee li nga xamante ni mooy ëllëgu économie wu Afrique maanaam ngir nu ñuy def ba koomum Afrique ak li nga xamante ni jëm ci wàllum finance gën a mën a ñoŋ moom njiitu réew mi nag ñu ngi xamle ne ndaje boobee ñu ngi ko amaloon ci accordu ñii ñuy woowee li nga xamante ni moo di ay kuréel yi ñu dénk liy saytu ci jëm ci wàllu woowee lu ci mel ni commission économique des Nations Unies daal di nañ fay teew waaye tamit ñii di organisation des conférences économiques de Dakar ñoom tamit teewoon nañ ca ak ñi nga xamante ni ñoo di cercle des économistes de Dakar. ba tey lu jëm ci wàllum conseil des ministres boobee soxna Anna moom njiitu réew mi daal di nay desandi ci ndaje boobee daal di nay félicité ki nga xamante ne mooy ministre des finances ak ministre bi nga xamante ne moom lañ dénk wàllum koom ngir réussite boobee nga xamante ne ndaje ba daal di na koy am ginnaaw ba ñu tabboo ki nga xamante ne moo di réewum Sénégal ngir mu mën a jiite boobee bureau ca ndaje moomee moom njiitu réew mi ba tey ci conseil bi daal di nay teg baaraam ci ñaari poñ yi nga xam ni bokk na ci li ñu doon waxtaanee foofee ca conseil boobee lu ci mel ni wàllum finance ak li nga xamante ne mooy wàllum économie ngir ëllëgu li nga xamante ne mooy kawum Afrique naka la ñuy def ba mu gën a mën a ñoŋ waaye tamit lii di wàllum leadership ci wàllum Afrique ngir ci wàllum jiit Afrique war ci mën a amal li nga xamante ne mooy taxawaay bu am solo ba tey moom njiitu réew mi àdduna en tant que njiit ci kuréel gi nga xamante ne tabb nañ ko moom njiitu réew mi ngir mu jiite ko mu di Union africaine daal di nay àddu ci ay poñ yoo xamante ni moom la ñu war a gën a mën a joyanti ngir ba tey desandi ci ndaje moomee lañ ca amal lañ ca doon waxtaane muy lu jëm ci wàllum économie wàllum koom fii ci Afrique moom njiitu réew mi bokk na ci ay point yoo xamante ni daal dina ci àddu bu ci mel ni fexe ba ñu gën a mën a dëgëralaat ab doxalin bu jëm ci wàllum économie fexe ba Afrique daal di am ab taxawaay bu dëgër ci wàllum économie ñu amal ci taxawaay boobee nag nañu ko fexe ba kuréel yi nga xamante ne ñoom ñooy
saytu wàllu bu jëm ci wàllum finance ci àdduna bi te ñu mën ca jotani ñu fexe ba ñu accompagner loolee nga xamante ni moo di programme boobu nga xamante ne moom jiitu réew mi bëgg na ñu amal ko fii ci Afrique ngir mën a joyanti li nga xamante ni moo di ëllëgu Afrique ci wàllum comme ba mu gën a mën a joyanti soxna Anna moom jiitu réew mi bokk na ci point yi nga xamante ne yëkkati woon na ko ca conseil des ministres boobee waaye tamit ci biir conseil des ministres bi soxna Anna moom jiitu réew mi daal dinay àddu ci li nga xamante ne moo di crise sanitaire bi maanaam jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmee ko ci wàllum santé waaye tamit ñëw na ci li nga xamante ne moo di crise économique bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci wàllum ci Afrique gi rawatina fii ci Sénégal ñëw na tamit si taxawaay bu am solo bi nga xam ni am na si taxawaay bi nga xamante ne am na si lu jëm ci wàllum investissement privé yi nga xamante ne seetlu nañ ko fii ci Afrique muy di secteur privé bi taxawaay bu am solo bi nga xamante ne am nañ ko ci wàllum investissement rawatina ci marché yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy gagné te ñu jàpp ne ay marché la yoo xamante ne ni ñu koy gagné dafa dëppoo ak li nga xamante ne moo di ay àq ak yelleefu yi ñuy saytoo ci jëm ci wàllum marché fii ci Afrique soxna Anna jiitu réew mi ba tey bokk na ci yeneen point yoo xamante ne daal dina ko yëkkati moom jiitu réew mi daal dinay demandé ki nga xamante ne moo di ministre des finances et de l'économie ngir ñu mën a taxawal li nga xamante ni moo di ab plan boo xamante ne dafay nekk dañ ci amal ab coopération maanaam ab lëkkaloo la ñu ko mën a duppee ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi saytu wàllum monétaire lu jëm ci wàllum koppar gi fii ci Afrique rawatina ñi ñooy waa BCEAO waaye ñu ànd ci ak li nga xamante ne moo di commission de l'UEMOA bi ngir ñu mën a proposer li nga xamante ni moo di ab plan boo xamante ni dafay daal di jëm ci li gën a renforcer stabilité financière ci zone yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci UEMOA Afrique bokk na ci li nga xamante ne ay points yu mu yëkkati ngir ci conseil des ministres bi waaye des na yeneen points yoo xamante ne soxna Anna dañu lay bàyyi nga daal di koy jukkil ñi nga xamante ne ñooy téléspectateurs yi ñuy seetaan. alors sëñ Djily Seye ndaje ma nag yemul foofee ndax bokk na ci ay ponk yu ñu fa jot a jukki coow li nga xam ni moo lëmbe ay jamono société nationale bi ñuy woowee la poste loolee nag mënees naa jàpp ni moo sabab njiitu réew mi di sàkku si jëwrin ji yor wàllu finance ak économie numérique mu won ko rek ab yoon boo xam ni mën naa ñu fa jaar ngir redresser waat boobu lépp société dal di koy tegaat si yoon ndax kat ne entreprise boobee ci guddi gu bët setagul la nekk te dara sababu ko lu dul crise interne ba fa am scandale ya ñu fay dégg ak yeneen yu ni mel mu mel ni son excellence monsieur le président de la république Macky Sall dafa rek dal day taxaw ci tànku siffler la fin de la récréation jublu si nu mu gën a gaawee si li ñuy woowee restructuration ak modernisation de la poste di ay pexe yu ñuy nas si ak déggoo ngir joxaat société nationale boobe gëdd ba mu amoon jag-jagalaat itam la nga xam ne moom la ñu jàpp ni moo fa doy waar ngir nekkin ba gën a ñoŋ ña fay liggéeyee itam mën caa gis seen bopp. ba mu ca noppee nag sëñ Djily le chef de l'État dafa rek dal day àddu ci programme spécial de désenclavement ñu gën ko xam ci PSD loolee nag ku ko dégg sab xel dem ci tabax ga ñuy tabax ay infrastructure routière lu ci mel ni ay tali ay autoroute ak it ay piste de production ngir yombalal askan wi dem bi ak dikk bi ci biir réew mi rawatina ci gox yi ñu jàpp ni fa mu nekk dafa rek xaw a rukke boobu lépp projet nag la mu ca nam moom njiitu réew mi mooy lawal ay bànqaasam yaatal ko ndax kat ne loolu dafa bokk ci li baral développement économique ak social bu réewum Sénégal kon nag daañu ko kàttanal programme boobe dooleel ko amal ko itam ci distance bu toll ci 2,000 kilomètres yu toftal juróom-ñaari téeméer ca noone njiitu réew mi di jox ndigal jëwrin ji yor wàllu infrastructure des transports terrestres ak désenclavement ak naataangoom bi yor wàllu finance ak coopération ñu jublu ci nu mu gën a gaawee ci liggéey boobee soxal projet ya ñu gis ni mu gën a jàmp saa ci tembe te ñu jot kaa validé ci programme spécial de développement bi di PSD ginnaaw gi son excellence monsieur le président de la république di xamle ni la mu bëgg ñu xayma ko la mu bëgg mooy ñu xaymal ko liggéey ak lépp loo xamante ne ni matériel la
ñeel fonds d'entretien routier autonome bu ñu gën ko xam ci FERA ca ba ñuy amal liggéey yëpp defaraat ak setal ànd ci ak acteur public yi mbir moomee sax nag ñu ci mel ni commune yi AGEROUTE ak Promoville la soxal ba tey ci jotaay ba mu doon amal àllarba ji bu jotee fële ca palais de la république digganteem ak jëwriñ yi sekk gouvernement bu Sénégal son excellence monsieur le président de la république Macky Sall dellusiwaat na ci li ñuy woowee climat social ak anam ya nga xam ni moom la ñu ŋàbbee affaire intérieure la mu ca bëgg nag mooy ñu jiital dialogue social di ay waxtaan weccante xalaat yuy dox digganteem ak liggéeykat yi fare ci secteur transport bi ngir rek mu mën kaa joyanti kàttanal ko dal di koy méngale ak jamono ca noone muy jox ndigal bépp ministre boo xam ne danga laale ci wàllu woowee ñu jël dogal yi war ngir rek mën a door saytu gi ci corridor nationaux yi li ko dalee benn fan ci weeru juin bi ñu dëkkmal contrôle boobee nag alkaati yi ñu ci mel ni gendarmerie police yi douane ak eaux et forêts ñoo koy faral di amal laata muy tëj jotaayub conseil des ministres boobee sëñ Jili le président de tous les sénégalais xamal na gouvernement bi ni ko dama bëgg ngeen méngale ak jamono loi yi ma fi tegoon ñeel taxi yi daw diggante Dakar ak dëkkaan yi ci réew mi ak it cyclomoteur yi xam ne daanaka ci transport lañu bokk léegi kenn ku ci nekk nag ci ñoom rawatina ñi ñuy woowee chauffeur professionnel bëgg naa nga dem ñu dal di lay tàggataat dolli ca la nga xamante ne ni jotoon nga ko am ci xam-xam jaare ko ci mécanisme 3FPT njiitu réew mi mooy wax ba tey ne nag waxtaan yi digganteem ak acteurs yi sekk wàllu transport daañu ca sóobu fii ak ay fan yu néew ngir rekk àggale convention collective bu bees bi soxal secteur bi ba noppi dal day jublu ci projet yeesalaat parc de transport yi ci réew mi ba muy tëj jotaayub conseil des ministres nag son excellence monsieur le président de la république Macky Sall dafa rekk dal day dellu ci waat ci son agenda diplomatique di mboolemu tukki ak déplacement boo xam ne war na ko effectuer ay bis yi ñu jëm ba noppi mu daldi cay toftal topp gañuy topp coopération bi ak seeni partenaire loole nag sëñ Jili ami téléspectateur ci gàttal mooy tënk gi nga xamante ne ni indiloon nañ leen ko ci jataay bi doon dox diggante njiitu réew mi Macky Sall ak jëwriñ yi sekk gouvernement bu Sénégal. macha allah jërëjëf soxna Anna ci noonu nga ko tënkee ci point yi nga xamante ne daal di nga ci indi ay leeral faram fàcce ko ci wàllum olof ba mu leer na ci sama mbokki séeréer yi nga xamante ne xëy na dañuy seetaan Mouride 24 wala bëgg di xam li xew ci réew mi te xëy na amaana seenum làkk yañ koy waxee day xaw a des a jàppandi ci ñoom donc soxna Anna ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaye pour indi ay rectification ci dëkk bi nga xamante ne foofu lañ doon wax ni accident ba fa la amee c'est Lumbale au lieu de Lombe xam naa loolu moom da ngeen ñu koy jéggal suñ mbokki pël yi tukkulóor yi xëy na ñoom ñoo ñuy gën a miin dëkk yooyee foofu la accident boobee doon amee ñuy ñaan rek suñu borom daal di leen yi yëkkatiwaat bu baax fa la lakk ga doon amee accident bi mu ngi doon amee ci région de Kédougou soxna Anna waaye bu ñu seetloo li gën a fës ci jotaay conseil des ministres bi bokk na ci wàllum koppar dinañ di faral di dégg muy ñëw ci lu bëree bëri xam naa tamit ba tey di nga dégg ñoo xamante ne du ñu comprendre waaye lu jëm ci wàllum économie ak gën a ñoŋal li nga xamante ni mooy koom-koomu Afrique loolee moo doon waral ñu amaloon ab waxtaan ab ndaje boo xamante ne objectif bi moo nekkoon loolee moo tax njiitu réew mi nag daal dina ciy dellu si gën cee yaatal bu baax a baax ci biir jotaay bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ci conseil des ministres bi soxna Anna. alors mu nekkoon li nga xamante ne ni moom lañ leen indiloon ci seen émission conseil des ministres en wolof sëñ Jili bu fekkee amoo leen loo ci dolli ñu daal day tàggatoo jox téléspectateurs yi daje beneen àllarba incha allah ci beneen numéro. jërëjëf soxna Anna xanaa di jaajëfalaat téléspectateurs yi comme ni nga ko waxee rek ci topp yi ñuy topp seen émission bi sëñ Mamadou Lamine Cissé moo nekkeen ci régie bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax soxna Anna di la jox rendez-vous yow tamit beneen jeudi incha allah ci beneen jotaay conseil des ministres.